aw ñu jóg ci ñu waxtaane tey lu jëm ci suratu Qaari'a insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية تترو يالا يغمان جاجي يرمي فقمي لي فقمي أنا لولا خمال دي فقمي bés ba nit ña di mel na lépp yu tasaaroo jaan yi na wateenu far ku sa wàcc kaay nagu mu ngi nekk ci dund gu siiw ku sa wàcc kaay wayef nday ji wet daanu ana lu la xamal lu mu doon moo di safara su tàng mbokk yi yàlla subhanahu wa taala dafay wax ni bisi ngi ñëw mu yowmal qiyaam muy fëgg mu njëkk fëgg ñaareel fëgg ñetteel ba nit ñi danañu dekki tasaaroo mel na ay lëpp-lëpp yu tasaaroo waaw ni lëpp-lëpp yu tasaaroo danga gis lëpp-lëpp yi di nga mel ci nawet ne noonu la nit ñi di mel keroog yowmal qiyaam nee na képp koo xam ne sa lu baax moo ëpp sa lu bon moo diis nee daan la régler bu yomb waaye nag képp koo xam ne sa lu maana lu bon moom moo sa lu baax dafa woyof am nga néew la lu baax nee na ndey ji daanu maanaam mooy lu bonam nee na xaawiya moo koy recevoir muy safara suñu wax xaawiya yenn ci yàlla sax et kon mbokk jullit yi képp koo xam ne yaa ngi jëf sa lu baax na nga ko bareel ngir ëllëg waaye nag jigéen ni muy amee doom noonu la nit ñi dëkkee ci biir suuf day ëmb imbi comme ni jigéen di wasine insha allah subhanaka allah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh